salaamaaleykum wa rahmatullah askanu Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di ñaan ngeen partagé na sama vidéo bi yàlla leen fekk ci jàmm di ñëw nag di wax ci jigéeni jàmbaar jigéen muy Ndeye Khady Ndiaye jigéenu Taratay Ndeer bi vidéo bi nag dama bëgg ngeen diglu ko ak xel bañ koo digloo ak xol ndax dama fi wax lu am importance Ndeye Khady Ndiaye yónniwu ma wax luwu ma waaye damaa fekke moom la tubaab bi bëgg ma di leen ñëw nag di leen wax tuuti fi may njëkkee muy Ndeye Khady Ndiaye ba ngeen gëmoon 2021 yenn patriotes yi pourquoi gëmu leen Ndeye Khady Ndiaye boobu tey toog ne dafa am ay nit yu koy bindal lu di ko commentaire lu négatif ñooñu lay tontu. te beneen bi ci des man fekke naa live bi ay nit muy waa APR yi di ko bindal di ko commentaire lu négatif Ndeye Khady Ndiaye ne leen maa tey ci biir loolu ci la leen di naqaral ne leen su ma bëggee jot jëm Bassirou Diomaye Faye jot ko man réew mi maa ko moom. Ndeye Khady Ndiaye koo xamante ne kër ga nga dëkk da ngay fay luyaas ba fii may waxee ak yow kon fan la moomee réew mi xanaa loolu waxi politique waxi tontonteeg sa noonu la pour naqaral waa kër ñàkk jàmm. ma gis ay patriotes yi nga xam ne ñoo war a génn tey bu Ndeye Khady Ndiaye defee erreur ndegam yéen loolu ngeen foog ma jàpp ne Ndeye Khady Ndiaye boobu bu ko ay nit tafee war a koo xas ma jàpp ne yéen waa Pastef yéen ñëpp a war a génn taf Ndeye Khady Ndiaye défendre ko defal ko 72 heures ba Ousmane Sonko yëg ko fa mu toog ba yëg ngeen ne bis bu ngeen laalee Ndeye Khady Ndiaye ci ngir nekk defal ko lu négatif yëngal ngeen xolub Ousmane Sonko Ousmane Ndeye rek la bëgg dama ko fekkee. ma di leen nettali nag loo xam ne dama koo fekkee Ndeye nettaliwu ma ko de man maa ko wax di wax ne yéen li ngeen daj ci procès bi Ndeye Khady Ndiaye daj ne lu ko gën a pire muy ñàkk na doomam muy défendre na dëgg Ndeye Khady Ndiaye gis ay millions waa dama ne ki gis ay millions ñu tegal la ay maleti xaalis tegal la ay passeport diplomate génn la réew mi nga dem nga geddu loolu ne dangay défendre dëgg sa doom dee ci te yow xamoo ki ngay défendre ndax dana jël réew même déet lu dul yow suñu borom moo tax nga di ko défendre ba pare yow ñu dogaale la tiire la ay bal pour nga war a dee ñaata yoon lañu mës a dañu jël ay raykatu nit yóbbu ko buntu kër Ndeye Khady Ndiaye pour ñu rey Ndeye Khady Ndiaye bu subaa ñu ne Ndeye Khady Ndiaye dee na ndax ñu bañ a fekkee procès bi man maa fekke fu Ndeye Khady Ndiaye war a wuy jee ci procès bu mujjanti beeg Adji Sarr bi Ousmane Sonko nekkee Casamance Ndeye Khady Ndiaye di sotti deret ba jëkkëram daa mujj yuuxu ndax tegoon nañ ne Ndeye Khady Ndiaye guddi googu du ko fekkee du wuy ji procès bi day faatu ak ma dundandoo moom lu bari nee naa leen fekkewuma procès bi Adji Sarr waaye fekk naa ci fee bi lu ma dundandoo Ndeye Khady Ndiaye te mën a taxaw nettali ko ci élection yi rek bi ñu ne Bassirou Diomaye Faye du bokk Ousmane Sonko du bokk bi ñu demee ba am candidat ñuy layam-layami parrainage si Bassirou Diomaye Faye baax na ak yu Bassirou Diomaye Faye baaxul pourtant Ndeye Khady Ndiaye moom moo génne alalam jaay ay biens déggoo ma di ay takkaayam teggi ay nattam ay kilifa digal ko ay sarax ne ko su ngeen ko defee Bassirou Diomaye Faye dina jël réew mi sinon Macky Sall dana ko fi jële ba du nekk candidat li may wax ci live laa koy waxee vidéo te Cheikh Bara Ndiaye moom mën na ma seede ndax Ndeye Khady Ndiaye ci loxol Cheikh Bara Ndiaye la ko tegoon pour Cheikh Bara Ndiaye defal ko loolu Ndeye Khady Ndiaye rey na ñaari nag ci loxol Cheikh Bara Ndiaye la jaar pour ñaari nag yooyu dañ ko doon rey ci régions yi maanaam régions yi ci lañ ko doon rey ci loxol Cheikh Bara Ndiaye la jaar ma fekke ko Ndeye Khady Ndiaye génne na ay millions jënd gileem guñ ko tegtal Ndeye Khady Ndiaye gileem googu génne na ko def ko ci loxol Cheikh Bara Ndiaye la jaar Ndeye Cheikh Bara Ndiaye du génn du weddi Ndeye Khady Ndiaye tegtal nañ ko camion ndox mu war koo yóbbul ñu limal ko limub daara Ndeye Khady Ndiaye keroog dafa dugg ci camion boobu moom moo ko doon wàcce ci daara yooyu ci biir Dakar gii xanaa kon Ndeye Khady Ndiaye li mu daj dundandoo ko ci procès biñ ko bundu xotaal yàqal ko liggéeyam toroxal ko rey doomam teg ko fitna teewul dane procès bi dina aboutir ndax Ousmane Sonko dina toog ci réew mi wala ki mu fi teg dana fi toog bu ko neexoon mu toog Ndeye Khady Ndiaye yëg ngeen ne ba Bassirou Diomaye Faye toogee ak léegi nii ñoom gisu leen lijjantiwu leen Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ci cosmétique am di jaay mi ngi ci ay robam di jaay mi ngi ci ay saagam di jaay nday liggéey la xamul leneen dégg naa nag ay quelques patriotes yu ne ma dangay dunguru waa dunguru naa ku baax dunguru naa ku am jom dunguru naa ku diiñ dunguru naa ku fidèle dunguru naa waxkatu dëgg waaye dunguru naa koo xamante ni ku jub ku nangoo jaamu yàlla kon man Ndeye Khady Ndiaye sama référence la man su ma juróon doom bëgg naa mu mel ne mu yor qualité Ndeye Khady Ndiaye man Ndeye Khady Ndiaye sama référence la nday nag dama ko bëgg te li ma leen wax léegi ci sama live damaa romb ay live
moo tax ma génn def vidéo bi heure bi waaye pare wu ma woon sax pour génnaat dama yërëm nday ndax nday tegoon naa ne yéen patriote yi bu Ndeye Khady Ndiaye juumee mu def erreur nee ngeen man jàpp naa ne yéen a war a génn défendre ko waaye du yéen a war a génn naa Ndeye Khady Ndiaye daa juum waaw lu tax ngeen gëm 2021 bi Ndeye Khady Ndiaye mais viol amul tey Ndeye Khady Ndiaye génn ne ay commentaires yu négatif moo tax ma waxoon loolu ngeen ne loolu du dëgg xanaa Ndeye Khady Ndiaye ba ca 2021 Ndeye Khady Ndiaye bi ci 2025 daa am différence benn Ndeye Khady Ndiaye bi la Sénégal nekk leen nit patriote yenn yi ma ko sañ a wax xam leen lu ngeen bëgg yéen a xeex procès bi ba gañe ko waaye yéen a yàqaat procès bi ndax xam nga lu tax yéen a yàqaat procès bi yéen kenn xamul lu ngeen bëgg yéen kenn xamul lu ngeen bëgg Ousmane Sonko sax dina toog ne man ñii ay nit yi lan lañ ndax mënul comprendre yéen waxu leen ci diw bu wàcc gi waxu leen ci ceeb bu yomb bi pomme de terre meeg soble si waxu leen ci courant bu wàññeeku bi wu fesalu leen liggéeyu état bi le 10 Ousmane Sonko war a dem assemblée nationale jàkkaarloo ak député muy ñaawul yee bindu leen Ousmane Sonko ay message wax ko population bi kat lii lañ namm population bi lii lañ bëgg Ousmane Sonko mën a jàllale message yooyu ci international ngeen toog naa Ndeye Khady Ndiaye dem ba Ndeye Khady Ndiaye sàmm Ndeye Khady Ndiaye ñuul na Ndeye Khady Ndiaye weex na yéen nekk leen ay nit damaa leen koy wax bu yeboo ngeen commentaire te fépp fu ma romb ñu taf Ndeye Khady Ndiaye képp ku ma fa romb nga wax fa lu négatif dinaa la wax ay bal man dinaa ko défendre man Adama Diop man dinaa ko défendre barki Rasulilaay ñu ma yaakaar Ndeye Khady Ndiaye yenn saay dinaa toog lu tolloo 2 mois duñu déggante sax téléphone yenn saay bu mu tuxoo ak léegi kon buñ ñee dama koy dunguru waaw ndax Ndeye Khady Ndiaye moo may jox diw bi may lisloo waaw diw bi moo ma koy jox bu dee loolu ngeen foog man duma dunguru sama mel na boromam jeeg yéen yéenay wax waaye Ndeye Khady Ndiaye xam na te Ndeye Khady Ndiaye xam na ci li ma ko xamee Ndeye Khady Ndiaye ba ma koy xam booba dëkk bi yombul du tay bi mu neexee te ba muy métti tàng gisul kenn di jooy amul doomam gisul ku ko dimbali boobu laa xamoon Ndeye Khady Ndiaye te la ma xamale woon ak moom benn patriote ay bagage am mu yóbbante ko siin xaw ma Dubaay bagage yi ñëw ñu téye ko aéroport benn patriote boole ma ak moom ne ko Adama Diop am na xol bu jàppale la ci booba Ndeye Khady Ndiaye gisul mënatut a dégg Ousmane Sonko xamul fu Ousmane Sonko nekk xamul fu ab patriote nekk Ndeye Khady Ndiaye réere na soom bi këram añe fa soom bi leere fa mbaxalum dëxin leere fa ceebu keccax te gisutoon kenn mu mun ko ci dignité mun ko ci personnalité et tey ngeen na nday du wax yenn patriote yi di nax fekk yu saytaane yi naan Ndeye Khady Ndiaye daa war a toog ci koyam war a tuta wax day yàqal Ousmane Sonko xanaa ba mu défendre Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko mën a nekk tey premier ministre Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye sañ a sa daagu ca pale ba ministre yi sañ a toog ci seen i bureau di taali kilim député yi sañ a toog ci seen i bureau di taali kilim ay DC sañ a toog ci seen bureau yi di taali kilim xanaa boobu lañ ne Ndeye Khady Ndiaye noppi Ndeye Khady Ndiaye 2021 ñëpp dañ ko wax génnal waxal tey ñu ne Ndeye Khady Ndiaye daa war a noppi jëkkëram da ko war a noppi loo Ndeye Khady Ndiaye maa la wax sa xarit man mii sa rak sa mag laa bëgg a wax génnal siggil ca kaw xoolal dama ne bu la benn patriote xasee fukki patriote génn défendre la man mënumaa gëm tagg nit tey suba nga xas ko Sénégal foo ngeen yenn patriote yëpp yéen nekkoon ca ba dëkk ba di tàng nag ñu nekkoon Sénégal di ko ñafante ñooñu duñ ko wax yenn patriote yi nga xam ne kenn xamul lu ñu bëgg ñuuluñu weexuñu xonkuñu di xamuñu lu ñu def ñooñu tey jii ñoo taxaw di xas Ndeye Khady Ndiaye naan dafa juum bu juumee nañ ko wax daa juum Ndeye Khady Ndiaye lan la juum maa moom dëkk bi man sax su ma neexoon ma taxaw sañ ne maa moom dëkk bi su ma neexoon ma taxaw ne Bassirou Diomaye Faye damay dégganteeg moom ku ko mën a dindi su ma neexoon ma taxaw ne Ousmane Sonko damay déggante waaw Ndeye Khady Ndiaye am na audace su dégganteeg Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye da dul nit day yàlla wala day yónente wala day xut bu samaan Ousmane Sonko da dul nit ñoo leen fi teg léegi pourquoi Ousmane Sonko moom mën a wàcc ba yenn patriote yi pourtant Ousmane Sonko ci ginnaaw daana fi jël ay patriote di leen woo par benn xanaa kon booba loolu du dëgg nekk leen nit te ngeen défendre Ndeye Khady Ndiaye looluy dëgg man li ma bëggoon a dégg tey ñëpp taf Ndeye Khady Ndiaye pourtant le 8 mars bu jot Ndeye Khady Ndiaye dañ ko waroon a défendre pourtant le 8 mars bi yëguñu ne sax Ndeye Khady Ndiaye dund na pourtant le 8 mars dañ ko waroon a teg ca kaw public bépp taxaw ñu défendre Ndeye Khady Ndiaye bind ko ci ay livre école yi di ko jàngale ndax bàyyi na fi histoire man su ma sañoon tey di doomi Ndeye Khady Ndiaye ndax bu subaa sama yaay fi defoon défendre wi kenn mënu ci dara te Ndeye Khady Ndiaye histoire bind na ko ba pare nekk leen ay ndey nit te bàyyi leen nit ñi ngay fontoo Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal ma sama fii laa ko def man maa ko bëgg te jëmmi Ousmane Sonko moo tax ma bëgg ko toppewuma ko dara ndax lu may jox rek mën naa ko amal sama bopp am naa doole nangu na maa liggéey Ndeye Khady nag xam na ma